إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأبر بالله وسلم عليه وعلى آله وصحبه بلا تنا. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jiitu ci nuyoo bi sëñ Mouhamadul Muntaxa di ñaan saa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di jël nuyoo waa Kepaango salaatu ala nabi boole seen ci njiital sëriñ Bassirou Touré di ko jébal sëriñ Maodo Dieng Xaadimu Xadim mii nga xamante ne tey moom lañ seet ci fii ci Thiès ngir amal moom waxtaan. jotaay bi nag bu ngeen ko gisee moom moo nekk jotaay bi nga xamante ni moom la ñuy waajalee bésub salaatu ala nabi bi ñuy waajal le 30 décembre 2023 fee ca Touba Sam Boqatul Mubarak ci kër sëñ Bassirou Touré tey nag ñu ñëwoon fii ci Thiès bëgg a seq ak waxtaan sëñ Maodo Dieng Xaadimu Xadim ngir mu waxtaan ñu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. kon dañ koy jox sëñ Maodo mu nuyoo ak mbooloo mi ñu doog a tàmbali waxtaan wi kon sëñ Maodo bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صل بتسليم على المقدس المكتفي الكافي وروح القدس والآل والصحب ذوي التعبد يا حاضفا كل جوان وكبد. mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi yëkkati nuyoo bu tedd di ko jëme ci kilifa ak yoon wi muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñ borom sàmm ko suñ borom aar ko suñ borom gën a ko dolli tawfeex ci lépp di nuyu mboolem waa Kepaango salaatu ala nabi ci njiital sëriñ Bassirou Touré mi nga xam ne mooy jëwriñ ju mag ci liggéey bi di sunu xarit waaye di sunu wëllëre di sutub sëñ Suba di sunub sëriñ di jël nuyoo bu tedd itam di ko teg ci loxol sëñ Birima Gueye di ko nuyu mbooloo mi yépp di leen ndokkeel ci mbir mu am solo mi nga xam ne dara melul ni moom di ñaan suñu borom mboolem luñ ci def yàlla nay barke yàlla nay tawfeex yàlla na nekk ci misaanu xasanaat yi ëllëg yàlla na ko suñu borom ful moom mi dàq julli ñëpp ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. kon sëñ Birima nuyoo baa ngi noonu. jërëjëf sëñ Maodo Dieng Xaadimu Xadim. xam naa bala ñoo tàmbali waxtaan wi rek dañuy wax ne am na mbokk yu ñu àndal waa Kepaango salaatu ala nabi ngir ñu teewee jotaay bi ñu ànd ak sëñ Mouhamadou Thiaré ak sëñ Mouhamed Mbacke Gueye ak ñi nga xamante ni dañ leen a fekk fii ci Thiès wax leen ko ne leen te ñu bokk ci groupe ci Kepaango salaatu ala nabi ñu wax leen ne leen am na aw waxtaan kët boo xamante ne ñu ngi koy waajal ci sëñ Maodo Dieng ñu ànd koog ñun ñoom nag bu ñu fi teewee teewal nañ waa Thiès ñëpp teewal nañ waa Kepaango salaatu ala nabi gépp ñu leen di sant bu baax di leen gërëm. xam naa dañuy tàmbali waxtaan wi rek di jox sëñ Maodo Dieng ne ko mu waxtaan nañu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. kon sëñ Maodo kaddu gaa ngoog waxtaan ñu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bismillah. bismillahi arrahmani irrahim allahumma ya akramu salli ala sayidina muhammadin ilfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokk yi ñoo ngi sant bu baax ci jataay bi ni ko sëñ Birima waxe ñu war cee àndandoo ci julli ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. yenentu boobu mooy ki gën ci mbindeef yi. yàlla mi bind ñëpp moo ko tànn jiital ko ci mbindeef yëpp. mbindeef itam ñoom ñëpp ku nangu ak ku nanguwul xam nañ xam gi daje na ci ni mooy ki gën ci mbindeef yi. moo tax sëriñ bi ni sabata bittifaaqi ahlil xaqi kawnu abil xaasimi xayral xalqi. bi mbindeef yi daje ci loolu itam nit ñëpp mooy ki ci gën. baana lana maan bilal tibaasi kawnu bni abdillahi xayru naasi. moom nit ñëpp te li yàlla bind nit moo ci gën. bi nit ñi daje itam mu daldi nekk ka yàlla tànn mu jiite leen ba noppi gën leen ci lu dul ak lënt. mu nekk koo xam ni tam xeet yi ak mbooleem góor ñi ak yenant yi ak fi mu wàcc lépp dafa nekk seenu tiitër. baaha bihil ajdaadu wal aabaa'u bihi talal arbaa'u wal ajmaa'u. xeet yi sax sëriñ bi dafa wax ni ñi ci kawe ña ca di arab ak ña ca di ajam ñëpp nee na ci moom lañu kawe. suñ boroom itam lim bindaat gannaaw bi yëpp ci ak leeram la ko binde. bihi buniyal arduuna wassamaa'u wa xuliqa rijaalu wan nisaa'u. sëñ Tuubaa nee na ci yenent bi ci lañu tabaxe suuf ak asamaan sallallahu alayhi wa sallam. góor ak jigéen tam ci mboolem xeet yépp ak lu mën a doon ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallama ci lañ ko binde. ndax sëriñ bi am na salaatu ala nabi gu mu indi ci téereem bu mag boobu di kanzul muhtadin. téere bu bari ay salaatu ala nabi nga xam ne lépp ay salaatu ala nabi la. wax ni allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin allazi xalaqta nuurahu awwala kulli shay'in. nga xam ne dañu ko yow yàlla yàlla na nga julli te sëlmal ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne danga bind ak leeram la njëkk ngay bind dara. daan ni ko nag ca leer googa ba nga ko bindee fa sajada laka fa baqiya fi sujudihi 700 aamin. leer ga bañ ko bindee rek ca la xam jaamu yàlla moom daa di sujjoot juróom-ñaari téeméeri at si giwul benn yoon ca sujjootam ba. bam jógee nag ca la yàlla bind summa xalaqta minhu nuural arshi. suñ boroom daal di cay bind leeruk aras ci leeram googa. wal kursi yi ak leeru kursi yi daal di cay teg leeru lawhul mahfuz. daal di cay teg leeruk xalima ak suñ boroom ga. daal di cay teg leeruk asamaan ak leeruk jant bi leeruk weer yi ba ci leeruk malaaka yi ci la ko suñ boroom binde. kon moom lay wax ci almasrabu shaafi ni lawlaahu lam yaxluqil mawlal xalixaati. bu du woon ak moom suñ boroom du bind mbindee fi. seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy cosaanal mbindeef yépp. suñ boroom nag may ko may yoo xam ne
du dog li ko waral Sëñ Tuubaa nee na ki ko may ak nguuram du dog hibaatuhu waafiratun la tatanaha ay mayam lu bari la du dog ñu ni ko lu tax mu ni li anna mulka rabbihi la yantahi ki ko may moo dul jeexal dara ndax am na may yoo xam ne nag ku ko mayee sa alal nag wax dëgg boo moytul di nga jeexal waaye yàlla dafa waxoon ni maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baaq li nekk ci yéen bindéef yi day jeex waaye li ne fi man moom luy des la mu ni mayam yi sax ci la may yenent yi yëpp génne mursaliin yi yëpp ak awliyaa yi yëpp seeni may lu mu rëy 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 nee na bu ko weddi bu ko sikki sàkka ndax ci may ki ñu may gu rëy gi ci la génne hibaatuhu minha hibaatul lanbiya wal mursalina wa hibaatul lawliya kon bul weddi kenn ci xeetam bi kenn ci nitam mi lum la wax ni ak may la yow amal tawféex yi nangu ko rek ngir yàlla ndax ki nu jox du jeexal ki ko jox itam du jeexal yàlla defal ko melo yoo xam ne tam melo yoo xam ni la kenn amu ko sifaatu ahmad ibni abdillahi alayhi xayru salawatillahi sifaatu mawludin wanal abaau am mislihi wanatin nisaau nee na melo yenent bi melo la yoo xam ne yàlla na yàlla julli ci moom te sëlmal nee na képp koo xam ni juddu nga nee na mënu am dayo ba yegg ci meloom ya waaye nee na jigéen mësta am mbaa mu jur ku mel ni kookee ci ay melo ñu ni ko ngëneelam ya nag mu ni ngëneelam ya dañ ko booleel ngëneeli ñi fi gën yépp ci ay ngëneelam moo tax mu daal di raw képp koo xam ni boroom ngëneel la dummat fadailu zawil fadaili li fadlihi fa faaxa kulla fadili loolu tax mu di sang di boroomi ngëneel ba noppi gën ñëpp ndax ki dajale ngëneel yépp ba noppi am say fi bopp loola kéemaan la ay jikkoom nag mu ni dafa boole yaru ami teggin ak jaamu yàlla ci biir ak ci biti looloo waral muy sanguk sang yi damma taadduba ila al ibada qalban wa qaalaban fa saada saada lim boole yaru tegginu boole kook jaamu yàlla biir ak biti nee na looloo waral fa saada saada mu daal di nekk sanguk sang yi li waral nag mu nekk njiitu njiit yi nee na dafa boole ci càng gi da cee boole laa biire ci digle lu baax ak tere lu bon daman nasihata ila siyaada bil amri wan nahyi fa qaada al qaada xeet wi ko yàlla génne sax mooy xeet wi gën Sëñ Tuubaa wax na ci fatxul fataax ni li tax sirru bi tax xeet wi gën mooy yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam mi ci nekk xam nga waxoon na ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruna bil maarufi wa tanhawna anil munkar loola daa bokk ci sart yi tax xeet wi gën mooy digle lu baax tere lu bon waaye sirru ba dëgg mooy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nu am daka boole layal ko ni ku ànd ak ku jiitu faaw noo mën a def da ngay jiitu boo nekkul première tam faaw nag da ngay nekk deuxième daa di wax ni xajub asxaabul kahfi ba ku nekk xam na ni ab xaj la waaye xaj bu àgg nag ci alquran di la tudd loolu ànd ak ñu baax nee na moo ko may kon ñun ànd ak yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jiital ci kaw xeet yépp lii yépp nag bokk na ci li waral sunu boroom daa di jëmale xitaab ci xeet wi sunu boroom bi muy wax ak xeet wi du
waxi kese waaye wàqante la wax nag ak wàqante wuute na li ñuy wax xitaab ndax wax joo xam ne nit da ko wax rek bokkut ak nag benn message boo xam ne dañ ko préparé yàlla dañoo woo ci loo xam ne danañu maa leen ci jiitu fuuf inna allaha wa malaikatahu man yàlla man ak samay malaika yusalluuna ala nabi dañuy julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm te dëggal foofu Sëñ Tuubaa dañ cee dimbali bu baax mooy summa ilayna wajjahal xitaaba takarruman wa anfusan ataaba ñun amuñu maqaamam yàlla di wax ak ñun waaye xitaab takrimi la dañoo dimbali dañoo teral loolu mooy secret bi nekk ci wala xad karram naa bani aadam li tax yàlla teral doomu aadama ba tey secret bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay dellu suñ borom buur la boo xam ne amul di wax ak ñun du ci wàllu personnalité du ci wàllu maanaam dayo bu nit war a am wala kenn wala wàccuwaay ba suñ borom di war a wax ak yow yàlla bu gessoo ñëw di wax ak ñun loolu digal gum ñuy digal julli ci yenant bi moo tax yusalluuna ala nabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi julli leen ci moom wa sallimu te ngeen sëlman tasliman nag fi'lu mudaari' la ko def te fi'lu mudaari' dañoo wax ni yufiidu ad daymuma wal istimrar mooy day waral ni li ñuy digle dañoo bëgg mu sax ba faw dañoo bëgg mu continuer mooy moo tax mu ni yusalluuna dañuy julli ci yenant bi bu ko defoon fi'lu maadi dana am dayo waaye da ko def fi'lu mudaari' kon nag mu daal di cay teg nag gën koo dëgëral nag daal di wax tasliman mafhumul mutlaq ja kon yàlla lii muy digle nii ñor na ko lool sax mu nekk loo xam ni doy na rek ñu ni ndigalu suñ borom la képp ku ko jëfe nga ndigalal yàlla ndax moo ko wax inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman waaye yamu ca képp koo xam ne jëfe nga ndigal loolu muy du julli ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallama yàlla day yëkkati say daraja ba noppi di far say bàkkaar ak say ñaawteef moo tax mu ni képp koo xam ne julli nga ci man benn yoon yàlla dana julli ci yow fukki yoon man salla alayya salaatan waxidatan salla alayhi sallallahu alayhi 10 salawaatin ku julli ci man benn yoon yàlla nee na fukki yoon laa julli ci wala ku julli ci yenent bi benn yoon fukki yoon la yàlla di julli ci moom loolu nag dafa am caslaay ci alquran loolu mooy man jaa bil xasanati fa lahu 10 amsaaliha képp ku jox yàlla benn yàlla moom ni ko suñ benn sëriñ di waxe day bañ ku ko gën a baax bëggul ko gën a baax moo tax boo ko joxee benn mu jox la fukk waaye yamu ca de moom la Sëriñ Tuubaa wax ci nuur daarini yaa may yaquudu li musallim marra alayhi 10 qad tuniiru birra nit ki nag bu góorgóorloo ba def fukk suñ borom day jàll téeméer day def téeméer yaa man yuwassilu lidi 10 mi'a bi jaahihi yaa man xama an sayyi'a nit ki bu góorgóorloo nag ba def téeméer suñ borom day daal di def junni julli ci moom ni'ma shafi'un man alayhi mi'ata sallaxtawa alfan tafuuqu fi'ata nee na doo yam ci junni waaye da ngay raw mbooloo tafuuqu fi'ata wa huwa allazi liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaani yulfa nee na ku def junni suñ borom danaan waaw xaaral kii damay xool lim gën a bëgg ma jox ko ba noppi daal di jël ko tàbbal àjjana léegi sallal muna wa fil jinaani yulfa
mbokk yi loolu yomb na lool ngoon gu nekk nga dugg àjjana junni salaatu ala nabi ngoon gu ne wala suba gu nekk wala bëccëg gu ne mën ngaa dugg àjjana loolu ci daraje yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko mën a amee ba noppi day dindi ay njàqare moom julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ku nekk mën na koo seetlu ci nit ñi nga xam dañuy faral di julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam Kaabu dafa ñëw ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko man dey damay faral di julli ci yow kon nan laay def yenent bi ni ko lu la neex julli ko ci man mu ni ko kon julli ji bu ma ko xaajee li may julli yëpp moo ko xaajee ñeenti xaaj damay jël benn xaaj bi ma jox la ko mu ni ko waaw bu la neexee itam nga def lu ko ëpp mu ni ko ah kon teemaa def xaaj bi ma jox la ko mu ni ko waaw bu la neexee itam nga dolli ko mu ni ko kon buñ ko defee ñeenti xaaj ñett yi dinaa la ko jox mu ni ko waaw bu la neexee itam nga dolli ko mu ni ko kon sama julli yëpp yow laa koy faral di féetale mu ni ko tam kon dey sa njàqari yëpp dana deñ suñ borom dana la jéggal sa bàkkaar yëpp kii julli ci yenent bi buy génn àdduna kenn du ko xisaab lu mu mën a def ci àddina suñ borom du ko xisaab ba noppi tam julli ci yenent bi dafa am beneen tawfiix gu ci nekk mooy ki koy def àq ji dox digganteem ak yenent bi da koy jooxe ndax jullit ñi am na àq joo xam ne dafa wékku ci ñoom muy àq yenent bi te loolu julli ci moom daa bokk ci li nga xam ne mooy tax jullit bi joxe ko bokk na ci li nga xam ne day waral nit ki am ràmmum suñ borom am ràmmum yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ràmm nag foo ko dégg rek mooy koo xam daa mat a dimbali koo xam ne tey ay jëfam yépp am na jafe-jafe daanaka boo xoolee mbiram doy na waar ba nga xam ne jéggi na doy waar gi jéggi na dayo loola julli ci yenent bi day tax kookee ñu ràmm ko moo tax mu ni man salla alayhi ashran ida asbaha wa ashran ida amsa faada bi shafaatihi xoola lii bariwul ñaar fukki julli rek la nee na fukk boo xëyee ak fukk bu ngoonee boo demee ci tabaraan yi fekk ko fa nee na bu ko defee bu ëllëgee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy ràmm kon bokk na ci itam ki koy julli ci moom day am tooguwaay gu jege ak wàccuwaay bu jege yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg loola dafa waxoon ni képp ku julli ci man bi nga jullee ba noppi nga wax ni allahuma anzilhu al maq'ada al muqarrab indaka yawm al qiyamati nee na ku ko wax nee na warlul naa la sama garam warlul naa la tam da nga nekk tam ki ma gën a jege bu ëllëgee loolu mooy yow yàlla yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na nga ko wàccuwaay yu gën a jege ci yow yowmal xiyaam loolu mooy maqaaman mahmudan rek mooy maqaama boobu nga xam ne moom la ko suñ borom waajalal bokk na ci itam day tax yàlla di la tàgg ak di la tudd ak di la wane tam moom julli ci yenent bi ndax yàlla moo ne woon fazkuruni azkurukum tudd leen ma bu ko defee ma tudd leen te nee na su ngeen may tudd ci mbooloo nee na man dama leen tudd ci mbooloo moo xam ne moo gën mbooloo mi ngeen may tudd kon saa yooyu julli ci yenent bi moom yàlla moom itam mi ngi julli ci yow mi ngi lay tàgg mi ngi lay yëkkati waaye am na leneen lu ci gën a yéeme fi mu toll fu waay mën a jullee ci yenent bi wax ni allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala geneen julli yàlla dina jël ruuxub sayidina muhammad yóbbu ko ci barabam dellu ko muy dund mu daal di lay fay jaar ci sa tur julli ci yow tam daal di lay fay nuyoo loola jar na
julli ci moom ci jamono bu ci nekk. bokk na ci itam sabab la ci nangu ñaan. nit ki ñaan di ko tijjee julli ci yenent bi ak di ko tëje loola day tax nit ki ñaanam nangu, ndax yàlla lépp loo xam dañ koo enveloppé ci julli ci yenent bi yàlla du ko delloo. ñaan goo xamante ni ñaari diggante yépp liñ fa def mooy julli ci yenent bi loola yàlla du ko dellu. sallallahu ala muhammadin wa sallim. loolu yenent bi moo ko waxoon. dafa am benn waay bu mu déggoon muy ñaan te julliwul ci moom, mu ni kooku day xëy na dafa yàkkamti. bu ngeen di ñaanati dee leen tàmbalee ci kañ yàlla, sant ko, ba noppi julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. su ngeen ko defee ñu nangul yéen. waaye julli ci yenent bi dafa bokk ci màndargay weg yenent bi jox ko wàccuwaay, ndax yàlla moo digle woon ni ngir ngeen gëm yàlla dafa bokk ci charte yi ngeen jox yenent bi màggal ko, jox ko wàccuwaay. li tuuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbixuhu bukratan wa asila. subaak ngoon ngeen di julli ci moom, di ko tudd, di ko kañ, di waxtaane ak mbaaxam. bokk na ci itam moom daa bokk ci mbir yi nga xam ne day tax ab jataay du bokk ci majalisu shaqaawa. jataay boo xam ne nit ñi toog nañ ci, moo xam dañuy waxtaan, moo xam dañuy liggéey, moo xam lépp lu ñuy def te def ko ba yeggal te julliwuñ ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, jataay ba yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Sëñ Tuubaa sax wax na ko ci ak julli ci Kanzul Muhtadin, ni jataay ba xetu medd lay xeeñ te moom lay yemal ci yàlla suñ borom. daal di wax ni ñooña nag suñ borom am na ci ñoom li ñu tudde tirra ci arab lu mat a seetaat la, mooy koo xam ni dañ koo rayal am mbokkam mu ko jege. loolu la yàlla yemale jataay bu nit ñi toog te julliwuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. daal di tey teg ni nag bu ko soobee bu ëllëgee mu mbugal leen, bu ko soobee mu jéggal leen. kon nañuy baril ci jataay yi ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. bokk na ci itam tawfiix gi ci nekk mooy day waral nit ki am ak dëgër ci ëllëg buy jéggi siraat, ndax siraat dafa nekk loo xam ni waxtu gee la ko nit ñi di jéggi, mu lëndëmaay goo xam ne jéggi na dawe, ba noppi ñu gàll ko ci kaw sawara, ba noppi mu sewe ni ak mees yi jigéen ñi di lettu benn bi noonu la siraat sewe ci niñ ko misaale. ba noppi te kenn ku ci nekk dana ko jéggi, ba noppi mu am ay pont bu nekk nga war faa taxaw ñu war laa laaj ci dara. waaye yent bi nee na, gis naa ay góor ñoo xam ne ci sama xeet wi bu ñu jéggi siraat seenu jéggi day doy waar, dox ba day gàllankooru lool, ba am na ci ñoo xam ne dañuy àgg ci raam, duñ mën a defet dara. am na ñoo xam dañuy dem ba tàggatémbe. waaye nee na ñi ma ci gis am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba tàggatémbe far salaatu an nabi gañ doon julli ci man daal di ñëw daal di leen di dëgëral seeni tànk, musal leen, dimbali leen. loolu ci xadis bu wér la. raaytu rajulan min ummati yazxafu ala siraati yaxbu axyaanan wa yataallaqu axyaanan fa jaathu salaatuhu alayya fa aqaamathu ala qadamayhi wa anqadathu. kon julli ci yonent bi lu am solo la. aji julli ji da koy génne ci mbooleem lëndëm yi dugal ko ci leer. buñ ne lëndëm ak leer mooy lislaam ak kéefër. lislaam diiney leer la. nit mën naa dugg ci lislaam ba noppi ba yàgg ci te leerug lislaam du yegg ci moom.
loolu yàlla moo koy tawféexal allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumaati ila nuur ndax yàlla moom ci boppam leer la allahu nuuru samawati wal ardi lislaam di leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii ñuy waxtaane nii sax leer la qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin kon leer googu da koy indi ci nit bokk na ci itam julli ci yonent bi day waral nit ki maanaam ak tuddam day daal di des nit ki day mujj siiw ci lu baax day mujj tam gox yépp dañ koy daal di xam ndax li yàlla julli ci moom yàlla day julli ci moom moom itam li muy julli ci yonent bi loolu boo demee ci ibnu qayyim al jawzi wax na ko ci njariñal salaatu ala nabi nga xam ni nit ki kenn ku nekk da koy nekk fu sori di ko dégg ci lu baax mu siiw lool ci lu baax fekk na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal bokk na ci itam day waral nit ki bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallama ba noppi sax ci te loolu lu yomba misaal la ki nga bëgg su fekkee da nga saxal di ko tudd ci saw làmmañ di baril di julli ci moom ak di ko waxtaane boobaa bëgg gi nga ko bëgg day gën a yokk waaye am na yeneen njariñ itam dafay tarxiya nit ki ngir mu am ak kawe waaye dafay dëgëral am xel ba noppi def ci moom pas-pas bu wér moom la Sëriñ Tuubaa wax ni salaatan turaqi li naylil ula tuqawwi al uqula bi aqlin saxiix bokk na ci itam mbooleem lu nit ki di bëgg di ko mébét da koy daal di am la ca gën nag la koy jox salaatan tajuudu bi xayri munan yazulu biha aybu nafsin wa ruux nee na ayib ju nit ki mën a amee tam sax ci bakkanam rek ak ruwam nee na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da koy dindi nee na day wane yenent bi iyaanan salaatan turini huna wajhahu iyaanan li yashfiya qalbil jarix waaye li ci yéeme mooy julli ci yenent bi day wane jëm yenent bi kanamam nga wal wajhu maaxil xumami kanamam goog nga xam day dindi njàqare julli ci yenent bi da koy wane waaye huna nag fii waxul fële de xam nga boo xoolee xadis yi ñenn ñi dañ koy tawil naan loolu gisug yomal xiyaam gi la waaye loolu sëñ bi moom da cee insister ni huna waaye nag bu ñëwee ngir mu faj sama xol bi nga xamante ni xol bu ñu gaañ la mu ne iyaanan waxul sax yaqazatan waxul maanaam manaaman waaye yaqazatan daw iyaanan nga jàkkaarloog moom nii di ko gis waaye dafay tarbiya nit ki nga xam ni seytaane da ko woowoon ba jàpp ci ab loxoom nar koo alkuloo salaatan turabbil musalli allazi daahu llainu li cheyin mutix di ko tarbiya loolu kenn ku nekk ci ñun mat na ci seere kenn ku nekk laataa ngay sóobu ci salaatu ala nabi am na foo nekkoon waaye bi nga ko jàppee am na feneen foo nekk mooy li sëñ bi di wax is annahu min yadi cheytaani axrajani waaw suñ borom ci loxol seytaane la ma génne mu mel ni sëriñ bi yaatal na ci lu am solo lu bari wax ni njariñ li maanaam kenn mënu ko misaal Sëriñ Tuubaa ni lépp loo jàpp ginnaaw farata yi nee na salaatu ala nabi moo ci gën a kawe amma salaatuna ala nabii muhammadin xayri bani lu ayi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adaa il faraidi faltantabihi lépp loo jàpp rek ginnaaw farata nee na salaatu ala nabi moo ko gën a farataw buñ ne farata nag laa ilaha illallah da ci tàbbi ndax laa ilaha illallah nit mënta doonub julit te tàbbi woo ci laa ilaha illallah ba noppi mooy bunt bi kon moom ginnaaw yooyu yëpp moom salaatu ala nabi moom moo ci gën a kawe mu ni te lii ma wax sunu sëriñ ba di as-Sanusi as-Sharif nee na wax na ko daal di cay teg ni
moom rek lañu nangu ci wird woo xam ne nit ki mën na koo jàpp te bu doon ñàkk ab sëriñ day dagan maanaam mu mën koo am mu mën a doy sëkk ab sëriñ ngir lan li muy xëcc ci nit ki jëme ko ci jege ki nga xam ne mooy soppe ba qad nassa cheikhuna sanusi al sharif radiya anhu